télévision Futur Média ben waxtu jot xibaaru digg beccëg gi ñu fasiyéré and ak yeen la ci gëna fess Ila Touba ñu nekk kon na ci yoonu ko magal président Macky Sall di gënu ko Khalife Général Kouli Mourid demb ba tay ji fas fa yéne nak amal Julli Gadjuma da nañu fa dem fekk ji kon Papis Diaw suñu ndaw ci lu neew bu dé marchand bilan yi dinañu leen recaser ci app bu ndaw kenn du fi nangoti occupation anarchique fu neex way lal gi jeexna jëruñ ji ñu denk biir réew mi moko xam lé demb ci assemblée Abdoulaye Daouda Diall ñu téwut dinañu bayyi xel ndaw ñi nga xamanteni bëgg nañu liggéey ndax liñu leen denkat nañu ko am nañu capacité bi ASP yi kon sen doxaline ñen ñi ngi koy nakalu demb député yi doon ci wax tay ji ñi nga xamanteni ñom ñoo di taximan yi ak ambulance yi gis nañu ni ñom ñoo ñu agent sécurité yoy yenn say ñu bolé ci ak ëpp l'agence de sécurité de proximité ni kon sen njit ak lu ëpp fukki junni ndaw fuñu tassé yenn say du ñak ak dérive dossier bi mom lañuy tejé jaglél ko walu adak ciossane guuy kon ci lañu leen mom lañu leen indil tay ji muy demb ba tay ji am ño xamanteni ñi ngi taxaw nak ci dara bañ ko fé jëlé nañ ci andak ay satou pay fall nistul kon mbokk yi ñu yaatal xibaar yi ki delu di rafet long ni bak télévision futur média xibar yi kon dañ koy tambalé ak ki di président Macky Sall ma nga feulé kon ci Touba lepp kon ci yonuk magal gi ñu leen ko waxé ci ndortel li dem na gané ji Khalife Général Kouli Mourid dem ñu amal ko fa tertu bu am solo ma nga fa tay ji néna fasiyéné julli juma kon fofé sax lañuy daldi dem fekk ji fa suñu ndaw Papis Diaw bo bak légui mu ñuy topal mbir mi Papis bu dé téw nga ñu Papis. Je suis pose première pierre bi nga xamanteni président ñaan nako Khalife bi and ak mom
le 27 décembre pour nous tambler autour de Boblé. Nous avons accéléré, encouragé l'élan agricole bien à maintenir amnofi à que Baykati n'y fût barré. Quand vous avez fait un lac, boy lac, dès l'antenne bien, nous avons dit que nous avons dit le président Macky Sall, à Khalif général, qui est en direct, si tu m'as dit, fini par que nous avons dit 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 que Papis, nous les gérons, mais quand même, quand nous sommes maillés, nous dragons, inshallah, nous Julia Dumagogo, nous sommes des téléspectateurs en direct, quand les dons font fait tout bas. Papis, nous sommes des gérons, mon président Macky Sall, nous sommes des gérons, papis, nous sommes des gérons, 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 nous sommes ci ñextal wër wi xalif bi nak gëreum nako ci mebet yoy mom pour Touba wayit ngir Sénégal Mohamed Diop Talassambo. Muy image bo xamné du lu bari luñ koy gis ci diwan bu Touba. Président de la République Macky Sall yegg ci otom di talal loxo mbolo mu takku mo xamné ño nekkon ci talib bi diko tertu. Djogé ci héliport djem ci résidence Khadimou Rassoul muy mbolo mo xamné ay djuni nit ñom ñoo genn ñew diko tertu comité d'accueil bi nga xamé né maire bu Touba Abdoulahat Kagne mom moko jité won di fessel sen mbékté président de la république mom tamit amna mbékté lol ci mbolo mi nga xamé mo genn diko tertu mu koy xamal ki nga xamé né moy Khalif général des Mourides tay le xew Touba acteur bi wa Touba ci discours bi nga xamé né mon ko amal ci kanamu Khalif général des Mourides Serigne Sidi Mokhtar Mbacké Macky Sall ñëwaat na ci projet yu bari yo xamné nal nako ci diwan bu Touba bokku na ci autoroute bi nga xamé né mom mo dara joggé Dakar ñëw ci diwan bi tegum xel bu ñëk projet bobu Macky Sall mo ngi xamlé né mo ngi nara am ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wéru décembre bi di ñëw yalla def na nak barki demb ci suba lañ ma wo ci ci won ma na ma légui ñom xadim nañ barki demb signé nañu contrat bobu ngir auto bi nga xamné moy jogé caisse ñom bi Touba sotti muy lo xamné nak liggéey la bu Sénégal ma ful def ci walu dayo ndax yoon la wo xamne mu ngi tollu ci ñent témer milliards ak lu top Khalif général des Mourides ci tontom sante na bu baaxa baax Macky Sall ci chantier yi nga xamé ne mo ngi koy amal ci dëkk bi gis na né nak ba nga fi toggé ba tay yaangi feñé di yéne yaangi feñé jëf kon nak cant yi mu la cant ci jëf rek la ko tek kon nak ñi lay sante ci liggéey yi nga xamné tambu doon nga ko ci dëkk bi muy assainissement bi nga xamné dëkk bi doon na taay ci at yi ba xawona metti do waye ren liggéey bu reuy bi nga xamné def ko ko ci sant nañ la ci bu baax ba liggéey ba tollu na ci danaka ag na fi ne atum ren ñew njitu réew mi ci diwan mu Touba di fessel neexo bo xamné amna digënté Macky Sall ak Touba mu melni likoy findel moy dalal biñ ko dalal ci biir dëkk bi nañuy delu ci nak fi ci dekkup Dakarou ndax jëw di ñu denk bi rew mi waxna ambulance la waxal xamna na len ni ci délai bu yagatut dara da nañu len wutal kon bërepp bu ñu len tek waye noné ñu daan jëfé lu neex way def fu neex way lal lolé mom jeexna téréw nak mom Abdoulaye Daouda Diallo ni dina bayyi xel bu baax ndaw ñi nga xamanteni dañu bëgg liggéey mu yekki yoyé cadeau ci assemblée nationale waxtu wañ ko fa doon wotel budget Salimata Seck tata nañ ñu cadeau yi waaw marché xalé manam marché ambulant yi ñun xalaat nañu ay sénégalais lañu dañu am sen droit ci réew mi amuñu ñun en tout cas état droit ñew fekk nit ki mu liggéey nga téré ko liggéey waye nak aussi waxtan wax deug ci la d'accord ñu aussi nit ngir da ngay daan sa doole rek nga def ko fu lu neex wala nga defé ko fu mu la nexé lolou tamit mënul nek ci réew réew dañu koy normé voie publique pour dox la do pour effectivement nga ñew lal sa bagage di fi jay sino suñu defé nonu xam nga mën nañu ko defu né mais xalaat nañu né de toute façon ko war nañu leen dimbalé ñu wut leen ay lieu de recasement té état ba ngi ci travailler xam na né du yag inshallah chef de l'état mëna joxe instruction ñu dem ci lolou pour ñu am fu ñu leen tek ñu mën daan sen doole inshallah
ñi di kon agence sécurité de proximité ñoo ñe kon di watu garangé askan wi ci na mu gëna jégé sen doxali nak mi ngi way di ci amna sax yeen député yo xamanteni dem interpeller nañ ci jëwrin ji ba mu fa démé taxi man yi ak ambulance yi te wax nañ ci sen xalaat ñom lañu gis modi ASP yoy yeen say dal liggéey ba ñuy amal ñu bolé ci ak Apple wala ak ñak xam directeur agence sécurité de proximité ni lolé lepp nak du ci ñak yeen fay ñu gis ko ci ndax seenu blim takuna mudi reportage ndey mbossi ci caméra lunjagne jafaraba lu upp at fi mu tollu ni ñu ngi leen di gis fepp ci Dakarou ak lika weur yi ci melni tali yi mairie ak yenen agent de sécurité de proximité yi di yëngu bu baax waye dal ñen ci taxi man yi gis ne dañu uppal ci li ñuy liggéey ah ñoon je mom des fois ni mom bo tax wër jël client yi mom des fois mom ñu and ay ca gawal demal wala ñu dakk la wala ñu bañ nga taxaw tab tagang ak siman mom bu gisé client bu ay ko arrêté warna man droit taxaw jël client bu gaaw dem yonam mais des fois nak duñ la ko sax may ambulance yi ñom di gis né ñi dañuy andi fitna rawati na fi ci centenaire nit ki tam buñ la tégué fenn da ngay xam lan moy lan lañ la fa tégué mais do jël yow nga né ngay ñëw di buntu xatal nit ñi mais ñi dañoo def seen bop dañoo dem ba nga xamni dañoo dem ba départ man dama fogg ni sax ay policier lañu souvent fi lañu nekk di xex ak nit ñi gëné ay arme amna ci boyo am ci ay jaasi lañu yor amna ci ñeñ paga pistolet gëné nañ ko fi di door fi taxaw ci kaw talibi directeur agence bi ASP yi soxé ko mom né amna ci ño xamné mënul ci ñom dara ASP yi 10,000 jeunes lañu sur étendue du territoire ñu ngi ci toute l'étendue du territoire ASP yi ñun dañ leen di former déployer leen ci service yi nga xamné ñom ñoo leen di utiliser service yi nga xamné ñoo leen di utiliser ñom ñoy am le pouvoir de gestion ñom ñoo leen wara gérer ñun pouvoir d'administration lañ am légui nak lima dul d'accord lu am ñu né agence bi da fay mettre à disposition lolou yépp aussi lu jaadu la dafa wara am parce que 10,000 jeunes fukki juni nit ku len di gérer dina am ño xamné dina am ay erreur yu ci am taxi man ak ambulance ñepp di wax ben wax bi ci agent de sécurité de proximité yi dañu wara xolaat seeni doxalin lay mbossi si ñukoy gëreum diko sante reportage bobé ci kon ASP yi dañuy delluat ci nganu ko président Macky Sall feulé kon ci Touba nañu ko gissé tertu bam solo ci ndigal la khalif bi lolé nak tax ñu taxaw ci ngir ciambar ko ak ño xamanteni seen xam xam kon match na ci walu ko politique ak yuni mel lolé kon analyste yi nuñu ko jangaté joxé nañu ci kon seen gis gis lañu gis moy ni kon la mënona teudé ndax xali général Kouli Mouride mom mo ci joxé dogal président it bam fa démé jëm na fa def ab opération de séduction ak yone wowe di la Touba moudi reportage ou Chérif Dia Mohamed Jean Goulet njitulo mi Macky Sall am tertu bu jégué ni dayo ci Touba buñ sukkandiko nak ci ñi nga xamanteni xamnañ bu baax yone Mouride nenañ li bétu len ndax khalif bi da ci dugal loxom betuma ndax xamna bu baax le président de la république xamna ni itam nit la ko xamni ki amna ay yene yu rafet ci crédit ni yep surtout nak Touba fekkene señ bi daf ko wax président Macky Sall difa ñew di hôte bo xamni ndax du hôte bo xamni Moustapha Samb la wala keneen hôte la bo xamni moy président de la république señ Sidi Mohtar Mbacke bi nga xamni mom Touba lepp lo fop fe xam joxon nako fa lepp di xol donc bu ne joxe ndigal ñu accueillir président Macky Sall mu am accueil bu toll ni lolu waru bet ken tertu bi nak ñom japp nañ ni du sax bay rap Macky Sall wante influence bi nga xamanteni ki di khalif général di Mouride am nako ci Touba ak dayo ndigalam Touba mom lu fa xew señ be koy dogal waaw Touba mom président bu mënti doon nak la wax bu señ bi dexewul ndigal pour ñu accueillir la wala ñu berndel la wala ñu defal la dara yow sa bop pour nga ñew rek yow sa bop am ko fa du yom Macky Sall ci kaddom dal di fay diglé né da na tambal li ligéyu autoroute bi nga xamanteni moy dox ci digënté Thiès ak Touba mom sax tudé nako tour di Ila Touba mu melni kon opération séduction la da ko leel président bi président la waye tam politicien la bu jamono ju toll jamono ju ñu toll bu joté bu démé Touba du fa mëna wax lu may li nga ñu la wa Touba bëgg mais man lima bëgg moy lima yaakar né lu am solo la moy né mu bañu yam rek ci ay déclaration Ila Touba bobu tour bu rafet la di nga le mo séduction la d'accord hein
Parce que politique aussi, vous l'avez dit, la politique de faire une séduction. De toute façon, tout le monde là. Pour moi, tout le monde a fait. Il a tout le monde, il a tout le monde. Touba ñaarel dëkk bi gëna am solo ci Sénégal ci la fa yéwo ci doomu Adama ndax Macky Sall dugg na ci xolu yoyo doomu Adama mu melni tontu li dana leer ci yenen élection yi di ñëw ngeenu kaduna Nelson Mandela ñukoy fataliku jëwriñ ji ñu denk kon bitim rew di sakku nak ci chef d'état yi rawatina fi ci Afrique ñu bayyi xel bu baax ki di Mandela lim fi def ci waluk politique mu gis ni nak sen jëf yoy bu ñu sukkandiko ci na mu daan doxale mom Nelson Mandela dana gëna ar démocratie ci suñu rew yi ministre Mankeur Ndiaye wax ci ak Modi Gaye caméra Martin Mandela buñ koy xol di jang dundum ak sacrifice yi nga xamni def nako pour rewum am liberté Afrique du Sud lolou dañ koy gëna naw ndax limu def barewul ay nit aduna bi nga xamni man nañ ko def nga nek ci conditions yu metti logeum nga def ko pour ce peuple lolou am solo ensuite ñu fal ko président mu def ben mandat bayyi ñi nga xamni ñoko gën fété ndaw ñu continue bala ngay def ben action bo nekk nit nga xalat lu mu def donc sacrifice yu mu def sacrifice yu am solo la et kenn du fatte mukk Mandela ci aduna bi lolé nak kon ñu ni gissé bari na njitu rew yi nga mënteni fi ci Afrique dañuy bëgg rek ci pouvoir bi sax fa lank ni duñu fa juggé ki di kon Ousmane Sène direct wax gissé na ni kon ki di Mandela dafa wara doon royu kay ci yoyé njit ndax bayil na len mom Nelson Mandela lu am solo lo xamanteni tay mën nañ ci sukkandiku mbacké ba démocrate bañkat kuy téwal doomu adama ñu mën ko jappé Nelson Mandela mu don ko xamne ku ñu wara jangé ki lim fi bayi la Nelson Mandela lim xam ba mu commencé ak lim xam bi mu joggé prison moy mom du passer nit mais aussi du yes nit su fekkone lolu chef d'état yeb comprendre nañ ko kon dinañ mëna comprendre né amna dir bo xamne bi war nañ fa tok dimbalé sen askan défal lañ mëne suñ paré nak bayi fauteuil bi kenen tok lolu lañu Nelson Mandela jangal mu yag lolu kasso téwul mu genn bolé askanam yeb don ben Nelson Mandela dafa ñew tok dir bu gatt dem yonam fekk tek na fa ay nit yo xamni aussi meun nañu parce que ñiko remplacer won nañ ne meun nañu wala na ne lima bëggoon def amna keneen ko xamni ki mën nako def dina amal jëriñ suma dekk fenan way tok yaakar ne tank yoré wo rek lengé gi dara du dox koku njumte la liñ wax na nation arc-en-ciel c'est-à-dire Afrique du Sud couleur yépp nga fa lool yépp nak ñu bolé ko def ko nation mais mom liggéey bobu liggéey nako bala muy dem bam ko diggéey ba paré nak ni li ci dess gañi ngeen continuer ki fi nekkon jitu rew ci Afrique du Sud wara don royu kay ki bép njit bu bëgg yag lool ci nguur gi dañ tollu fo xamné fi ñi chef de l'état yi su féké defu ñuko askan wi forcer len ñu def ko parce que tok fi rek ni reñeus do juk ni yow ya gëna ëpp ñëpp xam xam ya leen gëna xarañ ya leen gëna mën mën koku dafa passé li xew Burkina Faso li xew Sénégal mën na xew fenen ci l'Afrique Nelson Mandela don ko fason lol ci xex bo di conté ci aw xet bele amone ci Afrique du Sud jité won rew mom ci digënté 1994 ba 1999 ñu ngi ko fal ci élection non raciale yi fa ñëk am dossier bi ci walu wada niñ koy defé aljuma ju jot tay ji nak guuy lañuy waxtané xeyna bari won na fi lolay tan waye gis nañu ni mi ngi wañiku amna ño xamanteni nak kon taxaw nañu ci ngir mu bañ fi joggé ndax ciossal la ci taw yi sunjata keita ba tay ji ba waral lepp ñing koy def ngir askan wi wédi ko ar diko bayyi xel ndem sax amna ño xamanteni jëfé wuñu ko mudi gëstu pay satu pay fall guuy di ab garab buy fajj bokk it ci garab ba penc ma daan toog ngir waxtaane li soxal dëkk bi buuy di jóge si moom ñu xam ci baobab juróom ñetti xeet bokk na si guuy gi ñuy faral di gis fii ci Sénégal lañu ko soxlaa bari lool te mu ne ma ngay waaja nax saay. Le baobab est un arbre séculaire multiséculaire
buy dafa di garab bu yag yag bu ñuy faral di gis ci yenn deku Sahel yi ci Sénégal Asie ak Amérique yépp ci fann yépp muy walu kom walu patch ak xam xam ci Afrique ak Sénégal bari na jëriñ mo waral ñukoy sam bu baax également protégé docteur Aïcha Conté di xex ngir ñu sam xet gi lé muy ñaax nit ñi ci walu gogulé c'est un arbre qui est sacré qui a été liñu bëgg rek mom moy garab gi di guuy delu fa mu nekkon liñ ko jëfëndiko bari na dem nañ sax ba ñi mu jëjudu xamuñu ay ngeeneelam rawati na bu fekke ni nak dëkk yi askan wi dañuy ñëw di tuxu ci réew taax bu ñu tuxé dañuy gor li nga xamne mom moy garab yi té lool sax bu fekke ni juguñu ci nak garab yi dinañ dem ba jeex lool sax taxna ñu sakku ci nguur gi mu jappalé ñu ñi nga xamne ñu ñoy xaritu guuy ndax xamnañ li nga xamne mom moy ndariñam ci dundu ni askan wi des amis du baobab le baobab parle donc il faut que tout le monde entende ce qu'il a à dire panjay xam ci lu bari ci ay kaddom muy garab bu bari mbot guuy bo gisé guuy ñu baye kan ni parce que guuy dafa am ay rab yu ci nek ay xam xam ni ci bari fa ñu jël xam xamu jinné man mi wax yow ni ci guuy la jël sama xam xam bima yor ni guuy gi nek fi même bu ñu defa tal bi man mi ci ñi daru defa tal bi ci la bok wa ci ko yi mais biñ ko defalé bo wor ko biñ ko bëgge dindi dañu laaj ay mag dekk bi ñu leen bu ñu bu ko dindi parce que buñ ko dindé du baax parce que il faut que ñom seen bop dina am ño xamné dañuy dé ñu leen liggé affaire yi mo tax ñu bayé ko fi amna nak bu ñu dindi mais du yeb mu bëgg ay mbot lolu ba yéem askan wi kawtef lay doon buñ ko daggé ay nit di ci dox ngir gëdëm ba tax ñu fental ko ak baq ngir sam ko bu baax Aïssatou Pay Fall ñu gëreum ko sant ko niñ leen ko waxé won ci ndortelu xibaar yi dañuy daldi déluat kon feulé ci Touba and ak yeen ci jullik aljuma gi nga manteni mom lañ fa fasiyene amal ci simili neew président Macky Sall diko téwé mu di ganu ko xalé général Kouli Mourite Demb ba tay gi papi Diaw kon lañu daldi fekk ci wat feulé ci Touba oustas Ndiaga Seck kon mom moy ñëw en direct oustas budé téw nga ñi ngi lay nuyu di la sangal ci aljuma ji ya a'udhu billahi minash shaytanir rajim